grève bi de ñun de ñoo ko gisandoo waaw xëy na nag li ma jot a dégg syndicat yi ñoo jubóowul waaw ñii dañoo d'accord ak président ñii d'accord waaw man li ma am pour wax mooy ministre Mansour Faye moom moo jiite boo jiitee nag da ngay yërëm parce que ku ne xam na ne litre gasoil nga yokk 100 francs dafa bari waaw 25 francs sax moo doon gën waaw léegi nag tataay ñoom fan yii dañoo waxoon dañuy yokk seen paas ministre bi bañ 100 francs ministre bi bañ mais loolu noonu man dama jàpp ne du yoon quoi waaw li ma doon gis mooy ministre bi comme moom gasoil xam nga transport ñu yàgg nañ ci gasoil moom fépp saa yu ñu ko yokkee bul sax sonn prix kii bi transport bi day yokk. li ma wax daal mooy ministre bi bu mu mënee accordé gars yi mu signalé ko jàppale leen parce que affaire dafa métti dëgg dafa métti. waaw xam nga tamit état moom moo waroon njëkk a xalaat loolu balaa mu doon yokk gasoil parce que ñun ñëpp ci population bi lañ bokk waaw man dama gis ne Macky Sall moom dafa jug moom pour daane transport waaw parce que tey jii yow mënoo créer terre mu impacté gars yi ba jóge fa ñëwaat génn leen loo xam lu oto yi daan yëpp yabatuñ ko comprendre nga tey jii boo ñëwee yokk gasoil oto bu daan sol plein 22 000 23 000 léegi yaa ngi sol ay 30 et quelques mille loolu la bari. waaw man la Mor Sène dëkk Rufisque Fass Noflaye waaw boo nekk ak say nawle ñu sumb benn affaire amul ñoom ñëpp ci war a jàpp muy tata yi daw ak ñoom ñëpp dañu war a jàpp ci lii ñu sumb parce que dëkk bi dafa metti kon boo demee ba ñenn ñi di xeex leen nit te nga bëgg nga transporteur nga cee war a jàpp. non parce que xam nga Sénégal moom ku ne sa intérêt ngay xool noonu la fa demee quoi waaye normalement li ñuy xeex nii pour ñoom ñëpp la quoi parce que boo demee ba ne transporteur rek ñëpp la xeexal. waaw kon jakartamaan yi la moo tax ñoom grève ñu. waaw parce que dañu cee boolewul. wala yéen si boolewul seen bopp. non dañu cee boolewul tey bu ñu awal chauffeur jakarta yi ne leen kat nii la fa demee ñun jakarta yi dañuy ànd ak ñoom si loolu parce que dëkk bi dafa metti dëkk bi dara doxul jeunes yi jaayante fii jënd jakarta yi nga gis ñëpp boo yoo koy jëndal seen i bopp di liggéey kenn état jàppalewuñu kenn jàppalewuñu kon état mënuñoo wax toog leen wala ñeneen di ñu wax toog leen ñuy toog. gasoil bi nga xam ne aussi yokku na tey jii ba yokkoo leen seen prix yi yéen tamit. non ñun kay ñu ko ca kaw fi ñu toll nii yegg nañ. da ngeen a yokk. doo yokk ginnaaw gasoil yokku na kay doo yokk. mais grève bi pour loolu la aussi benn côté. waaw moo tax nag ñun dañuy yokk. kon kay yéen da ngeen di def comme bu ñu xëyee ba léegi gis nga dañoo toog gis nga jàpp suñu njàmbur. waaw tey seen journée neex na de. non tane na rek amoo leen ay clients. bon nga gis clients yi xam ne am na ñoo xam ne dañuy bëgg fi ñuy taxaw ba heure xëy bu wàcc ñooñee ko. non vraiment comme ni la sa waay waxee mën nañ yokk mën nañ bañ a yokk parce que tamit boo yokkee paas bi mën nga sonal ki nga yóbbu parce que xamoo poosam fu mu toll. gasoil ña ko yokk du citoyen yi du population bi ñoo ko yokk comprendre nga ñun des fois yërmande rek lañ mën dawal bien vrai que dañuy dem fekk ñu yokk gasoil bi dañ koy jënd. mais aussi tamit client bu ñëwee mais sa client bi nga daan yóbbu démb bu ñëwee fay la prix bu mu daan la yóbbu démb mais bu ñëwee tay tamit loolu nga ko mën a yóbbu franchement parle. yow dañu bëgg a xam tey jii nii grève bi nga xam ne transporteurs yi décrété nañ ko ndax yéen da ngeen cee ànd yéen a ngi grève wala yéen a ngi daw. waaw ñun moom ñu ngi daw wax dëgg yàlla ñu ngi daw. kon yéen àndoo leen ci grève bi. non ànduñu ci de ñu ngi daw. mais grève bi li ko waral mooy cherté carburant bi wala. non boo xoolee si benn côté bi carburant bi la boo xoolee si benn côté bi tamit gasoil bi ñu yokku la waaw moo tax ñuy def grève bi mais ñun boo xoolee ba tey ñun bokkuñu si grève bi ñun chauffeur yi kalandoo yi daanaka boo xoolee boolewuñu si dara daal moo tax maanaam ñun bokkuñu si grève bi moo tax ñuy liggéey. mais biñ grévé ndax gasoil bi cher pour transporteur yëpp la moo tax moo leen woon ànd ci grève bi. mooy comme li ma la wax rek ñun maanaam dañ ñoo bàyyiwul xel ci dara ñun fu ñu tourné dañ ñuy sonal bàyyiwuñ xel daal ci dara daal moo tax maanaam ñun benn instant bokkuñu si grève bi. mais instant bi yéen a ngi daw amoo leen ay problème si yoon bi. non actuellement nii amuñu ay problème wax dëgg yàlla waaw ñu ngi dem ñu ngi ñëw. d'accord léegi tey jii nii gasoil bi nga xam ne yokku nañ ko yéen da ngeen yokk seen paas yi wala fi ngeen nekkoon ngeen nekk ba léegi. non ñun moom wax dëgg yàlla yokkuñu suñu paas lan doon fay ak client ba tey moom la ñuy fay mais buñ soñoon tamit ñu wàññi gasoil bi parce que affaire yi métti na